est-ce que xam nga ne ndigalu sëñ bi sëñ Mountakha bi du ñëpp ko dégg Touba. ndigalu sëñ Abdou Lahad na ba léegi ngaan ñëpp ko dégg. waaw dama ne moo tax man la du ñëppay déglu. tey mais dañ koo xam dégguñu ko dañ koo xam. Assane gëm naa li nga wax mais dama ne kuñ ci jàpp nañ toog waxtaan ak yow delloo si la wax la li sëriñ bëgg ak bañ ëllëg bu ñu la jàppee bu dee ay sanction maanaam fay ñu fay loolu mais duma bu dee da ngaa wax loo wërta wax mën nañ laa woo corriger la mais bu fekkee ne li sëriñ bi tegee ay règlement ne dañ fiy tere lii nga def ko nañ la duma waxoon naa leen nag nit ñuy duma man waxoon naa leen ko ñoom bañ ne ma loolu wax dëgg la nee naa leen bàyyi leen di pes ci mbedd bàyyi leen di ngàdd ci mbedd bàyyi leen di dóor ci mbedd ku def lu mu wër ko def nee nañ ko sëñ bi est-ce que xam nga lii dañ koy tere nga ne waa lii dañ koy tere nga ne ko nañ dem yéegal ko ci oto bi yóbbu bu ngeen demee ba àgg ngeen ubbi dugal wut ñoo xam ne ñoo fay féetewoo dóor ñu dóor waaw bu ngeen ko appee dugal ko tëj ko fa duma ko moom bu seen xol sedd ngeen xëpp ko ndox kenn bàyyi ko mu dem moom su àggee ñu ne ko foo demoon mooy damaa demoon sa bàyyi faale xam na la mu fay daj mais mbedd kenn du fa dóor ñëpp a ngi film te am na ñoo xam ne moom bu xisee gis dóor rek seen xol jóg am na ñoo xam ne bëgguñoo gis dóor boo xisee dóor duutuñu xool li nga def mais dóor yi la ñuy naqarlu dëgg la léegi nag booy dóor da ngay nëbb dóor yi